أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel seen bu am solo bi muy la grand secret à wolof fun mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne xanaa tey ñu fas yéene leen a indil benn secret bu gàtt boo xam ne bu bari njariñ la mu jëm ci wàllu kiis nag ñi ko xamul mooy koo xam ne da ngay jàng wala ngay def lu ni mel bëgg yàlla def sam xel mu neex incha allah rabbi ni lii kiis secret bi nga xam ne moom lañ indi ñu gis ko nii ci kayit bi képp koo xam ne teewlu nga bu baax ni ñuy waxe secret bi nga defee ko noonu rek incha allah yàlla dina neexal sam xel te dina la bàyyi ak sam xel incha allah kiis gi nag képp koo xamante ni sa xel da ngay faral di jaxal mbir lu bari wala nga nekk bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo gaaw fàtte même moom boo koy def incha allah rabbi dina dalal sam xel te fàtte tamit dootu la yombati maanaam mbir mu mën di doon pour nga jàpp ko dina yomb te fàtte dootu la yombati incha allah rabbi kiis la daal ko goo xam ne képp koo xam ne am nga xale bu ndaw buy jàng man nga kaa defal dina neexal am xelam lu mu jàng dina ko xam te bu ko xamee dootu ko fàtte incha allah rabbi muy secret kiis goo xam ne daal bu am solo la bu mat a def la rawatina ñi nga xam ne dañu yor ay doom yoo xam ne dañuy jàng wala ñoom ci seen jëmmi bopp sax ñuy jàng xanaa di defati ab fàttali bu néew te gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo ay vidéo yi njëriñ kese la képp tamit koo xam ne bëgg nga ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo man di nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew incha allah boo ñu ci contacter rek dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah képp tamit koo xam ne da nga bëgg ku la ñaanal dañuy yëngu ci wàllu ñaan ci fànn bu man di doon dañ ci yëngu incha allah képp koo xam ne bëgg nga ku la ñaanal boo ñu contacter rek incha allah bii dees na la ci jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax xanaa di wax mbokk yi képp koo xam ne vidéo yi dugal ci seen bi yëpp rek am nga ci ay laaj man nga ko bind ci commentaire yi incha allah bii dees na la ci tontu yu leer incha allah xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci kiis gi fas yéene leen kaa leeral mu leer kiis gi nekkul lu gudd lu gàtt la boo defee baada auzu billahi min ashaytaan arrajim bind bismillahi arrahmani arrahim baatu bi yaa alimu moom ngay bind baamu ko ba muy 100 fois baatu tur yàlla bi ni yaa alimu nag ngay bind yaa xalimu nga bind ko 100 fois boo noppee nga bind sanaqri'uka fala tansha moom it nga bind ko 100 fois sanaqri'uka fala tansha moom it tam nekk ci sabbih isma rabbikal a'la nga bind ko 100 fois moom it boo noppee ñaar yooyu mooy nekk saafara si boo ko bindee ci seen suuf ngay bind baatu yaa xalimu waaye boo bindee baatu yaa xalimu boobaa miim gi da nga koy yaatal boo ko yaatalee nga bindee ci biir allahumma iftah ilayya fahmal qur'an azim allahumma iftah ilayya fahmal qur'an azim nga bind loolu ci biir def ko saafara boo ko bindee nii ba noppi nag boo noppee bu fekkee ne man nga am ndoxum taw moo gën nga xooje ko saafara si bu fekkee ne mënoo am ndoxum taw nga wutu ndoxum sam-sam boo wutee ndoxum sam-sam guddi gi
guddig altine boo ko mënee def mooy bi gën, boo ko mënee def nga def ko guddig alxames, waaye bu mu ci man di doon boo koy def rek da ngay jël saafara si nga xooja ko ndoxum taw mi wala ndoxu sam-sam moomu nga tex ko lu mel ne kaw terrasse wala kaw étage wala kaw pee, teg ko ci béréb boo xam ne béréb bu kawe la te digganteem ak asamaan dara du ko tiim, nga bàyyi ko noonu mu fanaan ba fajar balaa jant bi di fenk, diggante boobu nga koy naan. waaw waaye nag bi saafara si daje day ànd ak lem, moom boo ko xoojee noonu ba pare da ngay wut lem nga def ko ci biir, def ko saafara teg ko ci béréb boo xam ne béréb bu kawe la te diggante ak asamaan dara du ko tiim. incha allah rabbi bu fajar di fenk rek nga naan ko benn yoon. boo noppee juróom-ñaari fan yi nga xam ne moom moo ci tege bis bu set da ngay wér de sane xuru ko falaatan 100 000 ba mat juróom-ñaari fan nga bàyyi ko. incha allah rabbi li ñu wax boo ko defee noonu lépp loo xam ne déggate nga ko di nga ko jàpp, di nga ko xam, di nga ko mokkal te dootoo ko fàtte. bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa gaaw a fàtte incha allah rabbi loolu dina dañ. bu fekkoon ne da ngaa nekk tamit nit koo xam ne sa xel day far di jax-jaxat lu bari, boo ko defee dina dañ. muy kiis goo xam ne daal képp koo xam ne am nga xale buy jàng wala yow si jëmm ngay jàng, fexeel ba def ko. kiis la gu ama am solo. kon xam naa fii lañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret incha allah rabbi. di la fàttali yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw, bu fekkee ne abonné ko ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njëriñ kese la. képp koo xam ne bëgg nga ku la defal listixaar tamit boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah des na defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.